Hello? Wow. Yes, I'm going to be famous. I'm going to be able to. Kogala? Mary? Ba Mary? Ablie? Lala def? You're not going to be able to do it. You're not going to be able ñuwal ba ci juma bi rek bam bor nga neké waaw dénel waarama gina ci harama gina ci mo ñu ma seenal na la gis hello mané fan nga né ga son bu ma do ak bré ak bobu bari man ma ngi ñëw bi ci juma bi taw ma ngi gis kankuram bi nga né ma yow fan nga né ga yow ñëwal nga né kankuram nga daw son fan ké ma ngi ni aya né ga né lé ah ok wa kay intéressé walé kay gis nga ablé dédé gisumako Ablie daf ma ax ad man ko mumé ma tay ma xalat ko Ablie mune dedet fuma gis daf ma traiter mané ko né la la def mune mom fuma gis daf ma natal ba paré mu sol ko suma fa bi té man problème la bëggut moto mané xaram ñu ci oncle la ma wax ko légui dama bëgg pour nga waxa Ablie ko suma rêve na suma guiné fi ma ngi dem police té lolu dafa nika police case man Ablie la suma Ablie sa Ablie la wax mune ma yo yay oncle lam famous parce que man suma guéné fi right now rek ma ngi dem ci police station buma ben waxu ndaw bel wal nanka so waxé police station nit yi diga dañu xone dafa sa ci xam because man Ablie ñimuta indi ken ñimuta indi problème ci man mune Ablie sul dafa sa ci xam légui yow lay wal wacce sa xol bi ñu dem ci kër bi mënu ma wacce suma xol bi parce que dafa ma ask ad mané ko mu mé ma tian légui dafa mu ramé tian kan dem ci kër bi wa baxna ñu dem Ablie hey arma yow dafa nanka gis nga man moyu sew la bëggut parce que man dama yobu Ablie time bi police bayil way police bi yow bu nga police torop bayil way police bi li lu ndaw la dinañ ko setul bayil way police bi yow so defé ni ñi ñu fane dañ la satcha wala dañ la amel xam nga mo do mëna la defal nanka ñu dem ci kër bi lo gis yoon la Ablie lu may noti la ci man bayil way police bi aside ñu dem ñi ngi dem ci kër bi ngir yalla buguma nit yi ñew man problème buguma ko hein ifi Ablie mom yom mana ka fi dem nga bayil complé yoon notu la man Mary la tuda dama bëgg wax bi mu jé parce que Ablie suma natalé mu yobu mu seen ko suma far bi dama dem police wa dem nende what type of plane is this Ablie légui this is plane li dama def nak li du problème bo xamantene ni jarna ay dem police wala sax man bu huma xam wa digal dama bay dama bay dama dem police dama bay police bi la wax I'm not going to be able to do this. I'm going to go to the house. Nonsense yo nga gina dem def togn ki mu ñori bo la nga ko la ci la la mo ana ki dafa tuuj dina bass ki sa gina nga gina bass boy ki su tuuj dina bass boy na gina sun kir bu hey abay tawat hey tawat di da nga dof boy li su wa issue la boy ba ba fek ban issue nobi la wa sa gina are you playing la moy problem wa bass mo lo bay ma sa no babi bass mo lo mo la explain abay bay ma sa boy ci ba nga ki wo def yo ya tali yef na yo te ni yo sen na boy hey abay so gina sama no bi fi ya xam ki ban tay la ma ko nit yi nga bëgg nit yi jaay digga ga ñëw fi di wone Ablie lay fasta digge bu ko la moy problème bi la bëgg nga wax sa no wa bes mo dama wax dam ko tépi pet dam ko tépi pet so la moy problème
ma wax li Ablie waxal lan moy problème bi wa da nga mëna bëss wala ma mëna wax bayima ko waxal lan moy problème ki boy ki dama ko ki dama ko guñe boy mo ma jima dima télé dima wa it ba élégo dama ko guñe guñe wa are you playing mune la tay élég wa bëss wala ko bëlig bayima ko mune tay élég mo ma télé télé mo ma na wa Ablie mon nekuma ci waxi nonsense diga non suma la outé mbé da nga fa né dama dof diga waxal fi nga taxawa bi ma walé gis nga ci gis nga man nga explain la moyo yu artiste problème nga ma wa ay boy xam nga ci lu bari ki dam ko ciéss bu mako ciéssé mu jël tia sum non tia sé mana mom mu dem jël diko screenshot diko sen di boy lolou na féna boy yotan boy I am telling you ay yoram ko fu mo romal ni mané da nga ciéss méri nga bounce mais ni boy lolou mo problème honestanulo daf ma ciéss lé buma ciissé man ko mo méma man dina lifin dina ko xalat lé buma ko xalaté moko suma xaré suma xaré gumul ma si la screenshot chat yi ma sen ko momu djé ko mu post ko sur media lolu moy problème bi gis nga problème bi ku nekk fi am nga ko on té bëré media ñu fa duggalé ñu bu waat gis nga yow war lo do non jël screenshot bi diko sen saabi bo mu nonu lolu moy problème holoudma way problème bi xangala la yow man sa soma defon lolu duma né yeen dé lé am souter ku len kees ngeen jël duggal han yene ci wañi jël duggal yene snap bi ak media bi dal mo ñi jël lek end yene xana yene ngi ko de ñaka gumé yene mu leen bay ku leen kiss ñi jël duggal ci media bi té paré Ablie motam ki luma wañi ngay topa té gëssa jëmé bi Ablie bayal di topa ni ki di ko natal ñun ñu isé kiss Ablie té gëssa jëmé bayal na ki bo ñu pon té am na nga ndu gëssa jëmé ma ngi wax ngay wax li paré yow top God have mercy upon us Mel. Oh shit. Waxna la nga baye ki di ke mu dem. Su demo tembi leb du feb. Su demo mu xome ci yoon ci keneen kete ko fono mo gel. I am telling you. Da nga ma ci dafa am rap wala amura. Mel. Da lu liyeb ya ko def la bla ya. Yoon yoon ya ko. Dama isu. Mel. God have mercy upon us. Mel. Kai. Abla gawal. Adjo comment le nom te chez le nan la calé boy na yam mu na itu match mil am sou la bay na nga def mil djuba ablé djuba ona mo na ki ñoo ñoo ablé djuba ma suma de le ñoo yéri boy ba ma dama mo tegal dalé jisu ablé tegal dalé jisu boy yu ne ko di ko sonal boy mil ki mo tawon nga ñoo boole ci lu mo ngi ni dama ngi tiyelo am ngeen dem as you are seeing me right now very man am a peaceful man man bu nekk sama bobu bari na torop bu so gisee ma ñoo complain yow yaani ko oncle am way lu nekk ci bu bari ci setul ko fi mu jé gis nga ko jël jël ko nga yob go ñu dem setul Ablie dem leen gënal leen ngeen dem setul dem leen gënal gënal leen gënal gënal ci bi Ablie way gënal sama bobu nga ma fi Ablie dem leen tan gënal sama sé gënal sama sé Ablie dem leen Ablie dem leen Tiens, tu vas me le service. Mal à l'encontre, on va gagner des sous. Non, mais c'est mon col. Il est venu ça tout le temps. Tiens, qui est ce mon col? Qui est ce mon col? Tu vas me le lot.